xaama jox leen benn vidéo ñu départ ci bismillah. aywa bismillah. mag ñi dañ ko daan tudde ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima wooyu laa day mel ne bidaa dama du ma def bidaa moo ne nañ ko tudde ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi di njëkk a bàyyi ko daal di ca teg kàddu gi teg ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñ lépp kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci pëstinam ci yéenam di jëfam boo naa jël lépp jëwla ko ci bis ok mais am na fu muy layalee maa xam doo xool xam Samba envoyé na lay vidéo am na fu muy layalee tabaski bi léegi da ngeen doon bëgg ngeen déglu bas benn par benn point par point ñu décortiquer ko ñu déglu booy bas point par point incha allah. mag ñi dañ ko daan tudde ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima wooyu laa day mel ne bidaa dama du ma def bidaa moo ne nañ ko tudde ak màggal comme déglu leen wax ji nee na màggal mag ñi dañ ko daan tuddee tabaskiwaat nee na màggal mag ñi dañ ko daan tuddee tabaskiwaat sëriñ bi ne leen bu leen ko def noonu boo leen ko defee noonu da ngeen di rey sunnay yonte yàlla Ibrahima déglu leen benn par benn. màggal ci sëriñ bi di njëkk a bàyyi ko daal di ca teg kàddu gi teg ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñ lépp kon bu agsee lépp lu am. mu ne néew ma moo gën tabaski waaye moo gën tabaski ci yéen murit yi mu ne comme bis boobu moo ñu gënal lépp da ngeen wax bu baax ma tagaar ko ngeen déglu ko. taalibe man ci xelam ci xalaatam ci pëstinam ci yéenam ci jëfam boo naa jël lépp jëwla ko ci bis booy bas mag ñi dañ ko daan tudde ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima wooyu laa day mel ne bidaa dama du ma def bidaa moo ne nañ ko tudde ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi di njëkk a bàyyi ko daal di ca teg kàddu gi teg ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñ lépp kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci pëstinam ci yéenam di jëfam lépp jëwla ko démb murit yu bare dañ doon wax naan sëñ Touba musul wax kenn nañ ko màggal n'est-ce pas démb bu fekkee yéen a ngi suivre live yi gars yi dugg fi yëpp loolu lañu wax ñu ne sëriñ Touba musul wax ñu nañ ko màggal moom cant la wax bas nee na sëriñ bi moo njëkk a tuddee màggal bas nee na sëriñ bi moo njëkk a tuddee màggal déggu leen de te bas nag wax dëgg fa yàlla yéen taalibe yi yoon bi bu ci bas waxee waxu bas la ñuy gën a jël seen wax de parce que non seulement bas moo leen gën a xam maamam comme bas buy wax ci maamam yéen ñi xamul maamam bas bu waxee seen wax bu wuutee waxu bas la ñuy jël bas nee na Serigne Touba moo njëkk a tuddee màggal mu ne dañoo waxoon tabaski la dañoo waxoon tabaskiwaat lañ ko tuddee woon sëñ bi ne leen déet bu leen ko def ndax da ngeen di rey sunnaas Ibrahim waaw dama leen di laaj ndax sunnaas Ibrahim ndax tabaski sunna Ibrahim la wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy nee na waxuma moo gën tabaski waaye yéen murit yi moo gën ci yéen tabaski est-ce que jël ngeen wax ji il faut question bu posé mooy ndax murit yi ci julli ñi lañ bokk wala murit yi bokkuñu ci julli ñi bépp jullit tabaski moo gën ci yow lu dul tabaski bisu tabaski moo gën ci yow lu dul bisu tabaski bépp jullit léegi bu fekkee ñoom nag dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom ñàkk tabaski moo gën ci ñoom tabaski màggal moo gën ci ñoom tabaski léegi imaa ñooñu ñu wax ñu ndax ñooñu dañoo bokk ci jullit ñi wala bokkuñu ci jullit ñi dëgg yàlla moo jéem fay sama micro fii mag ñi dañ ko daan tudde ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima wooyu laa day mel ne bidaa dama du ma def
nañ ko tudde ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi li jëkk bàyyi ko daal di ca teg kàddu gi te ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñu lépp kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci positifam ci yéenam ci jëfam woo naa jël lépp jëwlu ko ci bis ok comme da ngeen wax ji comme yéen ñu duggoon fii démb pendant man ngeen ay 10 personnes ba 15 ku nekk naan sëriñ bi musul tuddee màggal sëtam direct ku leen gën a xam maamam gën leen maîtriser maamam gën leen a xam waxu maamam nee na sëriñ bi moo tuddee màggal léegi nag nee na waxuma moo gën tabaski mais yéen muriti moo gën ci yéen tabaski comme kooku leer na léegi muriti ci julli ñi ngeen bokk wala bokkoo leen ci julli ñi bu fekkee yéen muriti ci julli ñi ngeen bokk ah islam kat nee na tabaski moo gën màggal tabaski su ma koy gënale màggal sax damay gënale jaasi am yet ndax woykat ba nee na alam tara anna sayfa yanqusu qadrahu ida qila inna sayfa amda min al asa xanaa gisoo ni jaasi maa ngi wàññi valeur am su ma nee jaasi moo gën a ñëw yet maa ngi wàññi valeur u jaasi su ma naan sax tabaski moo gën màggal maa ngi wàññi valeur u tabaski ndax màggal bidaa la lu ñu créé la lu ñu sos la waaye pour ifham leen bas nee na sëriñ bi moo wax de bas moom dafa ne sëriñ Tuubaa moo wax nee na sëriñ Tuubaa nee na waxuma yéen taalibe yi moo gën ci yéen tabaski waxuma moo gën tabaski waaye yéen murid yi màggal moo gën ci yéen tabaski léegi ñaari wax la bu dee sëriñ bee ko wax du dëgg bu dee bas moo ko sos day kàcc dinaa rafetal de sëriñ bi du dëgg bu dee moo ko wax lu bas wax nii bu dee sëriñ bee ko wax du dëgg bu dee moom moo ko créé moom bas day kàcc te bas moom kàcckat la loolu leer na mu def nag ndax la mu toxal ci sëriñam moo ko wax wala wax ko waaye dañuy sukkandiku ci waxam bu dee lu bas Abdou Khadir wax ni sëriñ bee ko wax du dëgg màggal lu ñu créé la benn famille moo ko créé amul benn relation ak diine l'islam tabaski yàllaa ko digle ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabaski sharia sunna Ibrahim la suñu sharia ñëw daal di koy dëggal yàlla wax na ci Ibrahim wa fadaynaahu bi zibhin azim dañ koo jox ab gàtt bu rëy mu rend ko bisu tabaski yàlla wax ci alquran digal yonente bi ne ko fa salli li rabbika wanhar comme ni ko yenn borom xam-xami tafsiré na nga jullil sa borom ñaari ràkk nga rendi mooy tabaski ay xadis yu dul jeex ñëw xadis ya Aïcha ibnu Maaja ibnu Abi Shayba mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ida arada an yudaxiya ishtara kabshayni azimayni fa dabaxa ahaduhuma an nafsihi wa an alihi wa dabaxa al axar amman shahida allaha bitawxidi wa bi nabiyihi bi risala yaa Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tabaski ñëwaan da daan jënd ñaari gàtt benn bi da koy jagleel waa këram beneen bi da koy yéene képp koo xam ne amul lu mu rende képp koo xam ne amul gàtt am nañ dalil tabaski ci alquran am nañ dalil tabaski ci sunna ibnul munzir nee na wa ajma'u ala anna iidil adha fardun moom fardu sax la wax ibnul munzir dafa toxal dëppoo jullit ñëpp ne dëppoo nañu ni tabaski farata la ibnul munzir toxal na loolu ibnu abdul bar ibnu hazm ci maratibul ijma ibnu qudama ci al mughni an nawawi ci rawdatu talibin ibnu hajar toxal na loolu ibnu taymiya mbooleemi borom xam-xamul islam yu toxal ni tabaski farata la kenn xamul lu mu toll wax leen ma ban borom xam-xamul islam bu ñu xam bu ne màggal diine la à part waa Bawol indil leen ma benn borom xam-xamul islam bu ne màggal diine la à part waa Bawol boo la ci xamee benn rek ngeen wax ma ko comme bas day kàcc bu dee la mu toxal ci sëriñam dëgg la sëriñam waxul lu dëgg waxul lu am bu dee moom nee na sëriñ Tuubaa ci boppam moom moo ne yéen muriti màggal moo gën ci yéen tabaski su fekkee yéen muriti ci julli ñi ngeen bokk waxul dëgg màggal gënul tabaski bu fekkee yéen muriti bokkoo leen ci julli ñi nag xëy na nag màggal yi ci yéen gën tabaski waaw bu fekkee yéen murit ñi ci julli ñi ngeen bokk
màggal tabaski moo gën màggal du dara bidaa la bu fekkente ni yéen murit nag bokkoo leen ci julli ñi xëy na nag màggal su boobaa mën na gën ci yéen tabaski comme day kàcc ma indil leen beneen balaa ñu dugal gaay yaatal leen kii bu yaatu ku yor bas lu ñuy wax ci tabaski rek envoyé ko ku ko yor rek envoyé ko ma xool Samba envoyé na ma dégg at ñu dellu fii non du xaaral non dem leen ma ñëw maa xaji dem leen Yunus kii leen ma ñëw vidéo boobu xaw ma salaamaaleykum wa rahmatullah salaam yaakumullah Yunus xoolal maa la yónnee message sama numéro WhatsApp xoolal ba xam xoolal sama numéro WhatsApp وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan ngeen partager vidéo bi ngeen tapoté bu baax ñu leeral dëggu yàlla ji di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen cheikh bi leeral yi am na solo macha allah xiyaakumullah waa di wax ne rek màggal Tuuba du xew-xewu diine du xew-xew boo xamante ne amal nañ ko cëslaay ci alxuraanu yàlla bi tey ji Bass Abdou Khadre bu toogee di def comparaison ne màggal moo gën tabaski mais buñ jàngatee discours am bi bu baax moom li mu wax leer na nañ dafa ni màggal moo gën tabaski si yéen maanaam si ñoom murit pas ci jullit ñi moom waxula jullit ñi de alhamdulilah waxula jullit ñi mais murit yi lay wax parce que ñun jullit yàlla lum ñu wax dafa leer yàlla moo ñu ne fa salli li rabbika wanhar jullil ci sa borom nga rendilal sa borom nga julli donc ñun tabaski amoon nañ ko dalil ci alquran ina axtaynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar suratul kawsar foofu la yàlla duñu digalee ñu tabaski màggal Tuuba nag baqara ba naati doo fekk fenn fu ñu ko yàlla di diglee kon Bass bu toogee ne màggal moo gën tabaski li mu wax d'une part leer na parce que dafa ne ci yéen murit ndax boo xoolee murit yi ñoom seen charte li tënk seen tarixa bi ak charte islam c'est diamétralement opposé murit yi ak ñun jullit ñi du benn moo tax moom lu mu wax leer nee na ci murit ñun murit màggal moo gën tabaski su ñun boo xoolee ñoom nu ñu fonkee màggal fonkee wuñ ko sax tabaski da ngay gis tabaski jot ab jullit jël xar xañ ko ay waajuram dem yóbbul ko sëriñam nga xam ne ren di farata la ci moom mais da koy xañ ay waajuram xañ ko boppam xañ ko soxnaam yóbbul ko sëriñam moom te boo leen gisee bu ñuy waajal màggal mel ni ñuy waajal yawmal xiyaam mu jaral leen lu ne ñii dinañ sàcc ñii dinañ feni ji ñii dinañ lebi ji lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp dinañ ko def ci bés bi ndax fonk bu ñu fonk bés bi mais dara yóbbeewu leen ko nag lu dul réeree seen diine réeree jàngale yonent bi réeree diine l'islam moo leen yóbbee lii nii yëpp kon moo tax Sénégal leeral bi daf ci am solo faaw ñuy leeral ndax Bass Abdou Khadre ak i maamam ak ñu mel ni ñoom sànq nañu jullit yi réeral nañ leen soril nañ leen seen borom soril nañ leen njubug yonent bi ñëw nañu imposer ñu seen maam forcé nañu nit ñi seen maam xamal nañu nit ñi seen maam nëbb jàngale yonent bi nëbb saxaaba yi nëbb nit ñi yàlla nëbb nit ñi alquran xolal màggal ba màggal jeex doo leen gis mukk ñu teg téere yàlla bi di tafsir donte sax benn aaya pour xupp nit ñi duñ ko def xasida yi lañ fay jàng di ko tafsir di gën a ràkkaajuloo nit ñi di gën a xiirtal nit ñi ci sëriñ bi te ñun sëriñ bi du waajib ci ñun ñu gëm ko du waajib ñu topp sëriñ bi yàlla yónniwul sëriñ bi yow jullit bi ki nga war a topp mooy Muhammad ibnu Abdallah point ki nga war a topp waroo topp sëriñ bi yàlla yónni ko si yow
yàlla digalul kenn ci ñun ñi mu topp sëriñ bi màggal Touba business la entreprise familiale bu Touba ñoom ñoo créé business boobu noonu di ci dund boo leen gisee du ñu liggéey kenn ci ñoom liggéeyul Mountakha lan mooy métier Mountakha amul métier musul liggéey ci àddunaam Bass Abdou Khadre pareil musul liggéey ci àddunaam moom rek laa gis un chômeur milliardaire ci Bass Abdou Khadre laa ko gis liggéeyul xëyul gontul di dundee diine bi di lekk alal ci turu diine di leen nax di jël seen xaalis dig leen aljana boo xamante ne yàlla wax na lu leer naññ aljana yàlla bi c'est pas gratuit jaamu yàlla moo fay dugal nit jébbalu ci sëriñ du la fa dugal liggéeyal sëriñ bi ci ay toolam du la fa dugal yaakaar sëriñ bi du la dugal aljana au contraire sax nag dala koy xañ li lay dugal aljana mooy nga wéetal sa borom parce que say borom bi mu lay sàkk da cee wéetoon moom kese sëriñ bi fekkewul bi la yàlla di sàkk sëriñ bi fekkew ko yàlla moom da cee wéetoon kon donc nit ñi nañu yeewu te xam ne ñun li ñu def ni benn intérêt lañ ci amul toog fii nii di wax amuñu ci benn intérêt wallahi amuñ ci benn intérêt nit ñi nañu yeewu te topp alxuraan ak sunna ndax loolu mooy dëgg àdduna yàggul jaamu yàlla moo ñu fi indi nañ jaamu yàlla comme ni ko yàlla bëggee tôt ou tard dañuy dee wuyu ji borom bi léegi nag lan moo gën a garaaw dem ba yowmal xiyaam nga door a découvrir ne nekkate sëriñ bi daf la doon arnaqué mais foofu ce sera trop tard dootoo mënati dellu ginnaaw boo ñëwee ba yowmal xiyaam ngay door a xam ne nekkate yow sa dund yëpp illusion la woon sëriñ bi daf la doon nax après da ngay nekk foofu naan non c'est-à-dire di yuuxu naan ay yu kenn xamul day fekk wees na dootoo mënati dellu ginnaaw sànkute mënta weesu loolu sànkute dëgg la wala yaasu billah yal na yàlla musal ñu ci yal na yàlla musal ñu si dem ba yowmal xiyaam di am mbetteel di am surprise que ni ñun kañu toppoon du woon waaja moo tax ku bëgg a mucc toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla garanti yàlla garantiwul Serigne Touba garantiwul Alaaji Malik garantiwul Baay Ñas garantiwul Limaamu yàlla Muhammad ibn Abdallah la garanti moom la wax ni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha mu ne yonent bi du waxee bànneex bakkanam lépp lu mu wax man yàlla maa ko wax ñu te ñoo topp ko kon bu ñu bëggee noppalu koo fi topp yaa ngi risqué sa vie yaa ngi risqué tam sa àllaaxira te àdduna bi jarta échange ak àllaaxira parce que àdduna bi dafa éphémère yow à tout moment mën nga dee te fële na le au delà dund bu sax dund bu éternel moo ñu fay xaar ñaari destination moo am aljana wala safara imma nga dem aljana imma nga dem safara te problème bi mooy foofu boo fa xasee dugg dootoo dee da ngay dund rek continuellement mais lan moo gën a metti dee tàbbi safara di fa dund éternellement juste parce que fii nii ci kaw suuf da nga doon bokkaale sa borom ku la ko yóbbee sëriñ bi moo ñëw bind ay bindam ne la maa naaw fii maa def lii maa def lee soo ma yaakaaree di nga lii di nga laa nga bàyyi li fi yonent bi jàngale dem topp sëriñ bi dem nag ba yowmal xiyaam fekk lépp ay naxe mbaay la woon pour yow da nga fay nekk naan non yàlla xam nga seek dama foogoon sëriñ bi sam papa moo ma ne woon ku baax la léegi yàlla du la sax lijjanti loolu yàlla nañ ci yàlla musal ba bàyyi yeneen mbokk yi eggali. barakallahu fiik naam xaaral ma teg naam nga baylo naam dama lii woon dama bloqué woon sama micro quoi bi nga nuyoo dégg ma sax salaam wa rahmatullah naam xëy na Abbas man de maa ngi leen di déglu xayaakumullah na yàlla sàmm leen te fay leen yiw naam gars yi de comme soxna maa xam ni mu ko waxee rek business lañ ko def di si lekk alalu doomu aadama yi quoi même principe bu nga xam ne si lañ saxalee seen màggal bii ni saxaaba yi amoon nañ cause yu bëree bëri boo xamante ne kon mënoon nañ am seen màggal bopp yu bëree bëri si at bi nit ki am événement personnel soi-disant yàlla daf ko si defal ab ndam mu ñëw ne bés bi saa ñëwee ngeen santale ma ko yàlla jël bés boobu noonu di ko jagleel jaamu yàlla chaque année jagleel koy jaamu yàlla man tamit mën naa def noonu am na mbir yu bëree bëri yoo xam ne sama àdduna jàpp naa ne ndam la bi ma yàlla defalal léegi maak sama famille mën a sama famille saa yu bés bi ñëwee ngeen santale ma ko yàlla mu def événement familial chaque membre de ma famille ñu def noonu donc famille bi calendrier bi chaque année maanaam chaque mois sax mën na am événement famille bu nekk def noonu événement religieux chaque famille loolu de mooy gën a raw tour de famille xam naa ne musiba am de diine bi yàqu saxaaba yi am noonu nañ événement yoo xam ne àdduna bi maanaam jullit yëpp la concerné woon événement bi moo gën a fort si xolu jullit yi gën a mémorable si mémoire jullit yi ba léegi ñu ngi koy ndamoo ba léegi ay xare Badar xandaq
ghazwat Tabuk et tout ça ubbi ñu ubbi yëpp ak victoire yi ak événement yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu yàlla tudd da koo yóbbu dafa def Isra wal Mi'raj yooyu yëpp at loolu du ñëwaat mukk bañ naan bés bi dañ koy màggal pourtant bés boobu yàlla da ko tudd ci alquran wax ay mbir ay événement yu garaaw yu ci xew est-ce que saxaaba dañu ne bés bi dañ koy màggal saa yu ñëwee jagleel koy jaamu yàlla donc principe bi maanaam bu doon dafa nekk lu sax ci l'islam kon dinañ bés du màggal Tuubaa rek ngeen doon gis di ngeen doon gis ci màggal chaque jour dañuy am bés lu ñuy màggal chaque jour ci islam te famille bu nekk booba après chaque jour booba kay dootuñ liggéeyee te xam naa non loolu moo la woon lii ay caaxaar la saxut amul ci diine wallaahu alam. ok ma tagal naa leen Boy Bass balaa ñuy dugal gars yi daji mbokk yi yóbbu leen live yi yóbbu leen ko tapoté leen ngeen partage objectif bi mooy ku naroon dem màggal suba yàlla dimbali la bu nga téye sa paas téye sa adiya loolu lañ bëgg dañoo bëgg ñu bëri ñu naroon dem yàlla dimbali ñu jaaree fii bañ a dem yóbbu leen live bi dem aca déglu leen ko kon nag loolu dara lu mën a dox suñ bëgg màggal gi ci àdduna amul ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu suñ Tuubaa ndax bakkan moom lu mu yàgg bu dundoon téeméeri atam bu xasee ba dem mel na la moog lu mustam ñëw bu dul lu jëfe lu baax ndigalu suñ Tuubaa nag defarug àdduna ak defarug àllaaxira lañ ci yaakaar kon amul lu mën a dox suñ digg kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digg màggal gi waaw parce que toog muy dox la màggal bi kay dara lu tax maanaam li nga xam ne day dox seen diggante ak màggal bi loolu kay di ngeen ci xar seen tànk tubéy parce que toog muy dox bi parce que màggal bi ci nga nekkee milliardaire màggal bi ci la addiya bi di dugg màggal gi ci ngeen naxee taalibe yi màggal bi ci ngeen tabaxee seeni château màggal gi ci ngeen di amee ay passeport diplomatique ci ngeen di naxee ni loolu kay loo mën a def loo mën a dara du dox seen diggante ak moom loolu kay di ngeen ci xar seen tànk tubéy loolu kay loolu mën a def ba mu bañ a taxaw ba mu bañ a amati wala loolu mën a def ba mu continuer loolu kay di ngeen ci xar seen tànk tubéy waaw parce que bas màggal bi moo leen arrangé màggal bi la fay génn ci ay milliards kenn xam ñaata la toll màggal bu ñëwee ba jeex ay milliards ngeen di récolter yéen ak seen petit groupe petit famille boobu ngeen ciy dund di ci yaataa yumbe di ci takk ay soxna yu dul jeex di ci jënd ci ay auto de luxe moo tax loolu seen bakkan ngeen ci teg non loolu bas du jeex loolu loolu mën a def loolu comprendre nañ ko loolu xam nañ ko mais suñu problème mooy loolu ngeen di woo taalibe yi màggal bi ngeen jël daf ko faral di ci naxee taalibe yi di ko def benn di ko defee wuti di ko wutee xaalis mu nekk benn entreprise loolu bu leen ko askanalee diine ne leen seen mbiru famille la su boobaa ñun du ci wax waaye boo la ñëwee ne diine la diine boo xamante ni da ngeen ciy arnaqué nit ñi créé seen benn bis spécial boo xam da ngeen ciy lekk xaalis di ci arnaqué doomu aadama yi loolu lañ ne du dëgg loolu taxawul fenn sëriñ bi maanaam dañ ko nootoon seen sëriñ bi dañ ko nootoon seen sëriñ bi dafa xeexul seen sëriñ bi kenn terewul jaamu yàlla loolu c'est faux wax naa ko démb kenn terewul seen sëriñ jaamu yàlla seen sëriñ bañ koy jàpp di ñaa ngi doon jaamu yàlla seen sëriñ bañ ko jàppee c'est politique la du diine dañ ko gisoon amoon na mbooloo amoon na ay taalibe ñu jàpp ko mais jàppuñu seen sëriñ ndax cause l'islam c'est pas vrai la preuve mooy ñeneen ñi ñu doon jaamu yàlla bañ jàppee sëriñ bi jàkka yi ñu doon continuer di nodd benn jàkka taxawul amul benn jàkka bu ñu tëj loolu dëgg amul benn jàkka bu ñu tëj amul benn daara coranique bu ñu tëj amul leneen kay seen benn maam wala seen benn xawma lan sa benn papa bu ndaw bu ñuy wax Serigne Fallou moom moo ñëw créé màggal def ko benn entreprise ñëpp xam nañ Serigne Fallou relation bu amoon ak Senghor jàppale ko ci loolu may ko doole financé ko mu créé màggal mu nekk entreprise boo xam ne day dox nekk toog muy dox mu bàyyi ko bi yéen ngeen nekk héritières yi di ci dund mais daray dina newu fa
keroog benn mbokk daf ma ne kenn waa ji wax na ko démb waa ji dugg fii démb Baye Fall boobu te mu tuub waa ji dugg am na ko duggoon fii démb nee na dem na fa ba jóge amul fi benn njëriñ du fa dégg yàlla du fa dégg yonente bi amul benn njëriñ bu fa jëlee amul benn aaya wala benn xadis te yàgg na fa dem jël na 4 millions jënd ko oto waa ji démb dugg na fii dégg ngeen ko nee na amul dara luñ ko jàngal ba mu commencé romb maag Ousmane Cissé ñuy wax ci la commencé dégg loo xam ne mosu ko dégg ci ay sëriñ ban diina ngeen fay jàngale ban téere ngeen di jàngale ci màggal bi à part puukarante wu ay nag yuñ fi rey ak lekk yeeg fruits yi banaana yi mais à part ça màggal lan nga fa mën a jëriñoo bañ na ko ba yenn sénégalais sorti lañ ko def màggal sorti la féexalukaayu xol dañuy dem rek pour féexal seen xol ñenn ñi ànd seeni coro dem ci dal yi ñeneen dem def ko féexalukaayu xol parce que boo demee da ngay lekk boo demee da ngay naan voilà jus yi di dàqante tufe yi njar mi soo paree nga ñëpp si sénégalais boo laaj màggal bi neex la la lay wax oh yàpp bi bëri na yàpp bi nooy na fruits yi nag naan la njar mi nag kër ba ma daloon ay café ya loolu lañ fay waxtaane nu wax leen billahi aleykum bi nga baal ma de dagguma la mais ñoom buñ ñibbisee doo leen gis sax ñu ne dañoo yéemu si sëriñ bi li mu waxtaanee yow mal xiyaam wala nga gis ni ku jóge màgg naan la fii mais sëñ bi nu mu tafsiré aay bi garaaw na nekk te yàlla lii la wax doo gis ku la wax loolu luñ lay wax lekk naa ba suur fa ma daloon gëlleem ba ñu rey fruits yi di dàkkante boisson yi maanaam xam nga doomu aadama yàlla da ko bind mu nekk ñaar mu nekk jëmm ak ruux yow boo demee màggal sa jëmm dong nag la ñuy defar sol la nga ay lekk nga lekk ba suur comme si yow animaux nga alors que doomu aadama bi nekkul lekk ak naan kese la soxla dafa soxla tamit nga koy xupp ci diineem c'est que sénégalais boo leen xippee seen bët tuuti rek di nga xam ne sëriñ sii du ñoom ñoo leen di jëmee fa yàlla ndax lan ndax ki nga xamante ne dafay waajal yawmal xiyaam daa am melokaan bu mu war a mel nañu waxante dëgg est ce que yawmal xiyaam jabar yu bëri daf fay jëriñ wala kër wala oto pourtant sëriñ si loolu la ñuy concours maa la ëpp ay jabar maa la gën a rafet oto Rolls Royce laay dawal maa la ëpp xaalis yaa ngi dégg maa la gën a rafet ay kër sëriñ si lii la ñuy concours ñoom ñëpp kenn liggéeyu ci waaye ku ci nekk yaa ngi yor jabar yu dul jeex yor say kër yu dul jeex yor say oto yu cher yoo xamante ne ni nit liggéey na 30 ans mënul offrir boppam oto bu mel noonu te yéen a gën a xam ne alalu àdduna jëriñul nit ki dara yawmal xiyaam lu tax sëriñ si ñoom ñuy concours alalu àdduna bu fekkoonte ne ñii yawmal xiyaam ñor na leen wallaahi du melokaan bii nii la ñuy yore moo tax yeewul leen fii sabilillah ñu dem toppi yàlla ak yonent bi. allahul mustaan baa ma ñu leen beneen balaa ñuy ubbi ligne bi booy bas Cheikh Mouhamadou Fadil njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wutuñu ko digalu Sëñ Tuubaa kon loolu foofu la pëstéefu taalibe bi àgg kon nag ñi ciy wax ñàkk xam wala dugg ci lu seen yoon néewut ndax ña ñuy waxal digluwuñ leen màggal gi kenn ci am sañ-sañ mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa te fi nekkal Sëñ Tuubaa nag amul jotug di diglu ñi ci biti la mu war a def xam na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ma ko waxee woon daaw bépp responsabilité bu mu war a jël moo ñu mag fuuf ëpp ñu xam-xam fuuf gën ñoo ragal yàlla fuuf gën ñoo jege Sëñ Tuubaa fuuf gën ñoo engagé ci mbiru Sëñ Tuubaa fuuf kon kooku nee na sëñ Mountakha moo gën a ragal yàlla fuuf aywa ragal yàlla sëñ Mountakha yawmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne kooku de léeg-léeg moo gën a ragal yàlla ni waaw moom dinaa mën a wax loolu. yow xam-xamu adduna kon ndigalem rek lam daa wax rek fale ñëpp war a nekk mooy sama kilifa dama koy bàyyi sama jëmm bàyyi ko jëmmam waaye nag adduna la Sëriñ Tuubaa waxoon. gis ngeen torture intellectuelle bi gis ngeen lu ñu leen di def mooy sama kilifa dafa koy bàyyi ak jëmmam bàyyi ko ak sama jëmm maanaam yoonu murit ñoom lu ñu gëmloo nit ñi mooy bul weddi mooy kilifa bi bu waxee rek nekkal benn esclave quoi nekkal benn xaj boo xamante ni kilifa bu waxee yow bul xalaat yow sa jëmm ji yow sa xel ak sa jëmm ak sa conscience ak sa liberté ak sa xalaat yow bàyyi ko ak sëriñ bi yow amoo looy xalaat yi sëriñ bu toogee wax ay waxu dofam yowmal xiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko ay bayfaal yi am nañ jagle ba ñu julli ba ñu war nee na yow jëlal sa xel nga jox ko sëriñ bi yow sa xel caabi ko sa xel kànnaar ko sa xel bu mu xalaat sëriñ bu waxee sa xel doom bu mu xalaat yow da ngeen wax nii la ñuy torturer doomu aadama yi torturer seeni xel gëm loo ni sëriñ bu waxee rek yow da ngaa war a nopp yow bu dee yonente bi salaa salaam mooy wax sax saxaaba yi ne ko waa yow lii wax yu la wala sa xalaat la
afdalul bashar yonent sallallahu alayhi wasallam bu waxee saxaaba yi ne ko lii wax yu la wala sa xalaat la bas nee na sëriñ bi nag bu waxee yow bul xalaat jëlal sa jëmm ak jëmmam maanaam sëriñ bi bu waxee yow neel nem maara jëlal sa conscience ak sa xel ak sa intelligence jël ko nga jox ko sëriñ bi koo koy jox Muntaxa nga xam du xam-xamu diine du xam-xamu du intellectuel du xam-xamu àdduna koo ngay jël sa xalaat yow koo nga koy dénk quoi koo xam ni diina zéro xam-xamu àdduna zéro ñu ne la yow bi nga xam ne da nga jàng ba dem ba nekk cadre moo xam ci lan nga ko nekk moo xam ci physique chimique nga ko nekk moo xam ci mathématique nga ko nekk moo xam ci charia nga ko nekk moo xam ci médecine nga ko nekk moo xam ci loo ko mënti ne bas nee na yow sa xel boobu yow tënk ko nga jox ko koo xam ne moom jàngul du diine du nasaraan jàngul dara xamul dara maanaam yow la nga jàngoon yëpp yow la nga jàngoon yëpp xam-xam bi nga amoon coono bi nga sonn jàng di xalaat di réfléchir yàlla may la xel bas nee na yow sa xel boobu yow teg ko fële damal dégg ko koo xam ni moom jàngul xamul dara xamul mbiru diine xamul mbiru àdduna dara la xamul ñu da leen a yab yéen war na mën nag de barki yàlla yéen a nangu yem nañu ñu dem waaw maa day planqué wallahi ci da leen a yab Cheikh Mouhamadou Fadil njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wutuñu ko digalu Sëriñ Tuubaa kon loolu foofu la pëstéefu taalibe bi àgg kon nag ñi ciy wax ñàkk xam wala dugg ci lu seen yoon niwut ndax ñañuy wax a digluwuñ leen màggal gi kenn ci am sañ-sañ mooy ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. non yaa ngi déglu parce que boo déglu woon doo xam ne am na ñuy wax affaire yi bi def effet affaire yi ngi dal yaa ngi déglu moo tax ngay tontu parce que boo déglu woon doo tontu comme li gars yi di wax di nga di yéen a koy déglu bu baax. ki fi nekk Sëriñ Tuubaa nag amul jotu di diglu ñi ci biti la mu war a def xam na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ma ko waxee woon daaw bépp responsabilité bu mu war a jël moo ñu mag fuuf ëpp ñu xam-xam fuuf gën ñoo ragal yàlla fuuf gën ñoo jege Sëriñ Tuubaa fuuf gën ñoo engagé ci mbirum Sëriñ Tuubaa fuuf kon kooka gën ñoo xam-xamu àdduna kon ndigalam rek lam daa wax rek. nee na sëñ Mountakha moo gën a xam gars yi dañuy def Cheikh bi. nee na sëñ Mountakha moo gën a ragal yàlla moo gën a xam yàlla moo ëpp xam-xam nee na pare moo ëpp xam-xamu àdduna mais parce que la yëpp yow dañuy yëkkati seen sëriñ rek. dañuy yëkkati ko rek chaque jour loolu la ñuy def. dama leen di laaj billahi aleykum wallahi saboote wu ma xasuma déggatuma sëñ Mountakha ban wax kañ ngeen mës a dégg sëñ Mountakha wax aaya firi loolu léegi wal billahi aleykum wallahi xasuma ko ŋàññuma déggatuma sëñ Mountakha kañ ngeen mës a dégg mu wax tudd aaya daal di koy firi kañ ngeen mës a dégg sëñ Mountakha wax xadis daal di koy firi musul am bi mu toogee ci xilaafa bi ba tey musta firi benn aaya wala xadis boo xam dafoo jàng mu firi ko parce que bëgg leen gëmloo yéen taalibe Gana Messere sax mu ëpp xam-xam sëñ Mountakha wa rabbil kaaba wallahi moo ko tane boobu lu muy tari ci aaya sëñ bi buru koo tari ba pare sax bas teg na ci ne sëriñ Mountakha xam-xamu àdduna sax moo leen ko gën a xam quoi man bii nag boobu gën a énervé man sëñ Mountakha ban xam-xamu àdduna sëñ Mountakha lan la xam ci doxalinu àdduna koo xam ne dañ ko naan nangam xew na sax mun a yëguma ko ñoom loolu la ñuy wax ñoom na ne moom yëgul lu xew ci politique bi yëgul sax soo ko tëj nañ ko loolu la ñuy wax li mu bëgg a yëg yëpp mu ngi koy yëg d'accord que ñoom lu ñuy wax sëñ Mountakha naka la xamee xam-xam àdduna sëñ Mountakha ban maanaam soo ko dewoon tey soo ko dewoon masalan nu mu tuddati mbay ñëwal ci moom ci mbay quoi ci oto yi nga xam ne ñooy bay naka la ñuy déroulé lan la ci mën a wax oto sax doo koy taalee oto frein wala sax loolu sax moom xam na ko mais ñi kan la ñuy yàq quoi ji dañuy toog di wax ak yéen ngeen mel ni ay dof yoo dañoo tëgg seeni xel ñu leen di wax ay wax di jëf benn waay boo xam ne saa yu waxee waxu dof lay wax non nañ ma baal mais saa yu waxee waxu dof lay wax lan mooy waxu dof yi képp koo xam ne dëkk bi indi nga fi ñàngale bu wuuteeg ñàngale sëriñ bi
dañuy toj sa kër. dinañ la dóor dinañ la génne dëkk bi lii de la wax. dinañ la dóor dinañ la génne dëkk bi dañu toj sa kër maanaam ku am xam-xam nekk nit yow di nga wax ay waxu toj kër maanaam xam ngeen kër ni ko nit lu mu jëndee kër nit lu mu def ci kër fer ciment béton ba kër taxaw soo moytu def na ci 20 millions lu mu bon kër dañ ci def 10 millions lu mu néew kii ngeen ne dafa ragal yàlla dafa am xam-xam ba am xam-xam àdduna taxaw naa ko wuteeg njàngale diw toj leen këram. xam nga gars yi dañ leen napp ci seen sant yi quoi ku sant Mbàkke nekk sant sëriñ bi kooku noonu tey yow amul droit digal ko ci dara donte bu juumee tey yow da ngay xam ne nag dafa juum mais yow doo weddi ay waxam. voilà léegi toj kër koo xam ne moom genre wax yi lay wax. muy ci diine muy ci àdduna muy ci lépp. koo xam ne moom bu ñëwoon sax toog wala bu ñëw ngay gis ñu naan gars yi. egg leen suuf subhanallah egg leen suuf quoi. parce que ay esclave lañ jàppee taalibe yi yéen loolu ngeen war a xam ñoom jàppewuñu taalibe yi ay nit ay jaam lañ leen jàppee ay esclave seen tool yi nga xamante ne moo leen di récolter ay xaalis doo ci gis seeni doom mukk ñu koy bay taalibe yi ñoo fay dem bay tool bi ba mu normal bu récolte jotee ñoom ñu récolter ay jaam lañ leen jàppee mais nag loolu nag c'est automatique c'est normal parce que yàlla bu la sàkkee ne la jaamuma nga bañ dalay bàyyi ak benn mbindeefam bu tekkiwul dara ngay jaamu kooku te doo ci mën dara ba dee nag tàbbi ci safara wal yaazu billah. dëgg la wallaahi déglu leen ko ñu ñëwaat déglu leen ko. fale ñëpp war a nekk mooy sama kilifa dama koy bàyyi ak sama jëmm bàyyi ko jëmmam. waaye nag adduna la Sëriñ Tuubaa waxoon booba dafa woote Cheikh Ibrahima Faty nii jëwriñu ma nga woon ci jotaay ba moo laaj sëñ Masamba ne ko ndax Masamba ndax ñëpp ñëw nañ sëñ Masamba ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ de mu ne ko waaw loolu de woote dëgg ñëpp wuyu sele ci de yàlla mooy ko boppam mooy ko rasulee kon du ko may kenn waaye nag nañ xam ne fi in yakfur biha haulaay faqad wakalna qawman laysu biha bi kafirin kon ñu sant yàlla rek mi nga xam ne moo ñu fekk waxtaan firi ko bas firi déet bas doo tudd aaya doo firil aaya bi yóbbu de firil du firil rek mu firi ko ay yow koy firil koy yóbbu jéem a tag xel wax ji nag timis yi xaw nañoo jot waaye faaw mu xaw a gudd tuuti ndax tolluwaayu jamono ndax alxuraan boo fa demee da ngay dégg ne waskur fil kitaabi Mariama waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaayil innahu kaana saadiqal wa'd ñu sant yàlla rek mi nga xam ne moo ñu fekke moo ñu may ñu fekk waatatal ko wax ji nag timis yi xaw nañoo jot waaye faaw mu xaw a gudd tuuti ndax tolluwaayu jamono ndax alxuraan boo fa demee da ngay dégg ne waskur fil kitaabi Mariama waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaayil innahu kaana saadiqal wa'd waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyaa. dama ko avancé bas firil firil góore. non defoon naa ko Cheikh bi parce que dafa yàq aaya bi sax beneen. boo yàq baa nga foofu firil wala ma firil. parce que moo neex de xam nga Sénégal moom dafa neex quoi. loolu de woote dëgg ñëpp wuyu sele ci de yàlla mooy ko boppam mooy ko rasulee kon du ko may kenn waaye nag nañ xam ne fi in yakfur biha haulaay faqad wakalna qawman laysu biha bi kafirin kon ñu sant yàlla rek. boo wax ne faqad wakalna moo ñu fekke moo ñu may ñu fekk waatatal. firi wu ko de da ko wax pare dañu ngi sant yàlla rek xam nga lii xeetu dóor la waajooju ne Alpha solo nga bas da ngeen ko muté kii leen ko dindi leen ko. kan la du mbir ki dama ko muté quoi. non dañ ko muté nañ ko bàyyi noonu kooku kii la. du dindil kii leen ko bu leen ko muté. mu ngi si yoon bi di ñëw yàlla na yàlla ginduñu te gindi ko. de xam ngeen dóor yi dafa garaaw xam nañu sénégalais jànguñu léegi su ma toogee ma ne man Alpha man kat am naa maqaama boo xam ne kenn amu ko ci Sénégal yàlla may na ma maqaama boobu ma dóor benn aaya ma continuer
léegi ku la dégg day jàpp ni aaya bi yaa ngi ko indi maanaam maqaama bi nga ne moom la yàlla may aaya bi loolu lay firi léegi bas noonu lay def bas bu taxawee ngandal màggal ngandal sëriñam indi aaya teg fekk aaya bi xam nga la fekk bas mu ngi wax ci ceebu keccax aaya bi muy wax ci mboroxe astafurlah maa ngi jégalu aaya bi muy wax ci leneen parce que waxuma war aaya di tudd ay mboroxe yooyu loolu erreur la fekk aaya bi muy wax ci leneen maanaam loolu lay def maanaam aaya bi mu indi ça n'a rien à voir ak moom li nga xamante ni moom lay wax. est-ce que xam nga lu tax muy def loolu Cheikh Alpha. loolu lëndëmal la loolu teg xel la. dafa xam ne ñi muy waxal ñu ëpp ci ñi muy waxal dañoo mel ni man jàngul suñ diine. très bien. day mel ni rek tey jii Yunus ñëw fii nii di làkk chinois duñu xam lu muy wax. très bien loolu xeetu dóor la. maanaam bu taxawee ne sëriñ bi moo ñu gën a xam da nga war a jël sa jëmm ak jëmmam yëpp nga jox ko sëriñ bi mu indi aaya aaya bi ko la teg aaya bi dafa ne wa in yakfur biha haula bu fekkente ni ñii dañ koo weddi yow yonente bi lu ñu la jox bu fekkee am nañu ko yedd yàlla mu ne dénk nañu ñeneen ñoo xamante ni ñoom buñ ñëwee dañ koy gëm maanaam lu yàlla jox Muhammad bu fekkente ni am na ci yéefar yi ñu ko weddi yàlla dina indi ñeneen ñoo xam ne ñoom dañ koy gëm yaa bas aaya bi lan la jotee ak yow bas booy bas ak li nga xam ne moom ngay jéem a saxal booy bas Yunus gars yi ne nañ booy nga bàyyi wax booy bas ah man de booy bas laa koy wooye wax dëgg yàlla aaya bi lan la jotee ak lu muy wax moo la woon tappale yu ñuy def parce que xam nañ sénégalais jàngul soo waxee sa wax nga ne aaya boo taxawee nga ne jël leen seen jëmm jox ko sëriñ bi da ngeen war a jël seen jëmm jox ko sëriñ bi nga indi benn aaya aaya bi ne leen inna anzalnaahu fi laylatil qadr aaya bi lu muy firi mooy ñun ñoo wàccee alquran ci laylatil qadr nga indi aaya boobu teg sénégalais bi nga xam ne xamul dara su ñëwee ne est-ce que sëriñ bi amul morom ñu ne leen di dóoree nag aaya boobu wax amul benn relation ak la muy wax ñu àggali wax ji nag waaw timis yi xaw nañoo jot waaye faaw mu xaw a gudd tuuti ndax tolluwaayu jamono ndax alxuraan boo fa demee da ngay dégg ne waskur fil kitaabi Mariama waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd waskur fil kitaabi yàqati la aaya ba da koo yàq yàqati la aaya ba yàq aaya moom moo ci directeur bi quoi waskur fil kitaabi Ismaila xool nu mu jàngee Ismaila dégg leen waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan kon dafa bëgg ñuy fàttaliku ñu fi jaaroon njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag dégg leen ki ko njëkk a wóotu mooy Cheikh Mouhamadou fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan wóotu tuuti ndax tolluwaayu jamono ndax alxuraan boo fa demee da ngay dégg ne waskur fil kitaabi Mariama waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan kon dafa bëgg ñuy fàttaliku Ismaila la wax bas moom lii Sëriñ Tuubaa gi nag ci ko dëkk wóotu mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha léegi màggal bi lay saxal ci waxi yàlla wax nekk ci moom yàlla mu ne waskur fil kitaabi Ibrahima yàlla mu ne fàttalikul histoire Ibrahima maanaam téere bi nga xam ne ci lañ bind histoire Ibrahima maanaam fàttalikul histoire Ibrahima yàlla nettal histoire Ibrahima yàlla ne fàttalikul histoire Idris yonente bi mu nettal ko histoire Idris yàlla ne fàttalikul histoire Ismaïl yàlla di nettali yonente bi histoire Ismaïl mbokk yi lii la jot ak màggal ak seen bis bi ni la leen di dóoree parce que xam nañ ñi jàngoo leen parce que xam nañ alxuraan bi lam koy wax xamoo leen nu mu demee mu leen di dóor di leen teg dil di leen teg xel su waxee tari aaya ba la muy wax ak moom la muy wax maa bayna al mashriqi wal maghrib comme penku ak sow ngeen xataraayu daanu fetesu lii la ci bëgg lii mooy jubluwaayam
ñu continuer. ak dogu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa ba taxawal yoon ni ñu ko taxawale tey te la ci jiitu mooy raay bi mu indi Tuubaa te loola lam ci jubloon mooy bëgg ñëpp xam ne mën nañoo dem. léegi bu wax ci raay bi nga xam ne Senghor ko yóbbu Touba raay ba du Sëñ Fallou de Senghor la Senghor ak Sëñ Fallou ay gaañ lañu woon ay xarit lañu Senghor chrétien la Sëñ Fallou ay gaañ lañu woon nag Sëñ Fallou moom la deful gënoon def gaañ di jàppale ko ba xeex moomu di jël xeex jullit. loolu seen bopp yëngu ca mu xam ne ku bëgg moom sa bopp faaw nga moom sa bopp mu góor ay dëkk yu bari woote ay toole àllarba ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp yëkkati leen teg ci kaw danaa ci joxe menn misaal mu gàtt nekk na ca. fine mooy parce que nii de amaat yeneen vidéo na ma ko jox teg di rek teg xeer rek la fi nekkee. dafa mel ne bi mu demee si Muntaxa bi Macky Sall bi mu fa demee am na bas lu mu wax. kooku am na ma ko jox incha allah xaaral dafa mel ni gis naa ko. non non waa ñëw na mu ngi nii. bu duggee YouTube di nga ko gis quoi. waaw sàmm indi na voilà mu ngi nii xaaral. vidéo bi la. danaa la ko wax ci bis bu tedd bi fii nga xam ne. léegi wax yi nga xam ne Mountakha ci màggal bi la koy waxee yaakaar ba màggal di ko wax maanaam murit bu ñu nee màggal lañ fay jëlee bii màggal bii passé la. murit yi bu ñu demee màggal lii lañ fa wàññil son bi murit yi bu ñu demee màggal lii lañ fay jëlee lii ci màggal la ko waxee wax ju ban ji déglu leen. wax na ci fan yii sëriñ bi malaayika yëbu ko ab yonent yëbu ko ab yonent yëbu ko sëriñ bi jëf leen ci wulat waa suuf sëriñ bi jëf leen dawut ak waa suuf jëf leen ci wulat ñoom jëf leen dawut. waaw lii la ñuy jëlee màggal lii ci màggal la ko waxee woon sëriñ bi malaaka yabu ko yonente yabu ko. mais fu mu waxee lii cheikh bi am na ñu nga xam ne dañoo jàng ñu fa toog mais tey dañoo naafeq moo tax tey ñoom amuñu fit wala tey si fi nga xam ne si fiñ toog ñoom jàpp nañ ne tey suñu waxee ne ah sëñ bi dafa juum ñu dóor leen ba ñu dee wala tey naafeq jaral na leen tey ñu noppi xam li nga xam ne si ne mooy dëgg sëriñ bi en tant que sëriñ kilifa diine nga taxaw carrément ci public ñu wër la yow nga ne sëriñ bi malaaka yebu ko yonentu yebu ko sëriñ bi kay bal moom moo yebul malaaka yi parce que sëriñ bi ba mu fiy jógee ci àdduna fii yàlla lan la yónnee malaaka la yónnee mu ñëw jël si ko malaaka yi ñoo ko jël si. waaw jël si bu amul benn problème. waaw tàgguwuñ ko sax sans problème tey. tàgguwuñ ko sax. jël si bu yomb am na si ne tey tàgguwuñ la defuñu la dara jël si nañ ko te kenn yëgul dindi nañ ruuxam sëriñ bi mënatul dox mënatul wax mënatul lekk mënatul naan dañ koo sarax dugal ko ci pax sangu ko jaaral na seen loxo yi fu nekk suul ko dugal bàyyi ko suuf si dem seen yoon ah sëriñ boobu moom moo yebul malaaka yi wala moom moo yeb malaaka yi. day kàcc rek. Allah. te nga wax yu mel nii dañoo xamul naka la nit di waxee wax yu mel ni kalimatu kufru yi ku xam ne nee nañ kilifa diine la mu wax waxu kéeféer gu toll ni nga continuer topp nag di ko gëm te yow xam nga ni kii wax ji bu dee loolu la fas ci xolam deewul xaw ma bu dee loolu lii nii la fas ci xolam tuubu ko ba dee safara la jëm loolu moom amul sax demal maa ngi ñëw parce que lii kalimatu kufru la taxaw benn sëriñ boo xamante ne fi doomu aadama yëpp jaar ba juddu foofee la jaar moom it ba juddu nga taxaw ne kooku yàlla yabu ko malaaka yabu ko yonent yi yabuñ ko. xam nga yéen a ñuy tooñ bu ñu waxee ngeen dañoo saaga yéen a ñuy tooñ parce que boo fekkee suñu yàlla bu ñu sàkk asamaan ak suuf sàkk nit ñi jinne yeeg malaaka yi nga mën a wàccee yàlla boobu noonu jël sa maam yëkkati ko ba ci kaw noonu loolu tooñ la nañ waxante dëgg Mountakha wax bi mu wax dafa tooñ jullitu àdduna bi yëpp la tooñ kii ku ko topp sànku wallaahi parce que moom ci boppam dafa réer lii nag mooy mujjum jamono dëgg lañuy fekk koo xam ne dafa réer ba nërmeelu ñu jël ko jiital ko ci ab mbooloo ne ko yow yaay kilifa diine bi ban diine xanaa diine murit mais pas diine l'islam yeewu leen fii sabilillah.
continue xam nga waaw te man li ma gën a métti ci genre affaire yi sëñ Mountakha genre wax yi muy wax soo ko tontoo man ñi may gën a déranger mooy ñu lay ñëw naa la noo am na xet quoi man ñooñu ñoo may gën a déranger moom parce que gis nga genre wax yi borom xam-xam yi lii boo ko joxoon Fawzan tey mu déglu ko kazaab la si njëkk a teg balaa mooy wax dara la kazaab Zab waaw moom la lay njëkk a wax pare doog la décortiquer dafa gaaw si Kazaab sax maanaam islam dafa am loo xam ne du ci maslaa islam day maslaa ci koo xam ne exemple mu ngi def ay bida wala muy wax lu mu xamul islam maslaawul ci koo xam day tollale yàlla yorente bi ak nit wala di tollale yorente bi ak i malaaka wala tollale nit ak i malaaka xam nga malaaka yi fan la ñu yorente ba xam malaaka ak yorente kam moo gën ba xam jibril ak yorente bi kam moo gën yorente foofu la nekk mais warante nekkul ni jibril ndax moo gën Aboubacar déedéet foofu werante amu fa werante amul ni ndax malaaka moo gën Umar werante amu fa boo xam fu ñu werante mooy ndax malaaka moo gën yonente bi foofu la werante am mais ku dul yonente bi malaaka moo la gën malaaka laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun malaaka du ñu mooy yàlla te lu yàlla digle rek la ñuy def comme malaaka moo gën doomu aadama mais werante bi mooy malaaka ak yonente kan moo gën fii la werante am ci ahlu sunna wal jamaa diggante malaaka yonente bi ak arash lan moo gën werante bi fii la am mais werante amul sikki sàkk amul ni ku dul yonente malaaka moo la gën sikki sàkk amu ci ndax malaaka du mooy yàlla ku dul mooy moo gën kuy mooy yàlla lu yàlla def dañ koy digle comme sëriñ bi lu wax fii du dëgg li ay kàcc la malaaka yi dañoo yab sëriñ bi yab bu ñu yab sëriñ bi moo tax ba sëriñ bi bañ ko waree faat dañoo ñëw ne ko foqat yóbbu wallaahi amuñu ci benn gêne benn stress malaaka yi dañoo ñëw ne foqat sëriñ bi yóbbu da leen a yomb kay sans problème kay amul stress amul gêne sans jafe-jafe ñi dendoon ak sëriñ bi sax comprendre ñu dañoo gis xëy rek gis sëriñ bi ne këndëng daanu dee malaaka bi su la waree jël si noonu la demee malaaka du moromam ñu du taxaa ku yaakaar ni nitu yàlla la juum nga de du nitu yàlla du wax waxu kufru yi wax naa ci fan yii wax na ci fan yii sëriñ bi malaayika yëbu ko ab yonent yëbu ko sëriñ bi jëf leen ci wala waa suuf sëriñ bi jëf leen tamit ak waa suuf jëf leen ci wala ñoom jëf leen tam nee na sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf Cheikh Baylo yaa ngi nelaw de bàyyi nelaw yi sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf ay ma dallu rek yow gars yi dañuy caaxaan de subhanallah yab yi dañoo murid yi ak ñaseen yi dañoo yab yàlla comme ko doon wax sëriñ bi jëf leen tamit ak waa suuf jëf leen ci wala ñoom jëf leen tam waa léegi sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf léegi nañu dellu ñëpp kidnappé woon sëriñ bi waa suuf la wala waa kaw du jar a laaj tubaab bee jàppoon sëriñ ba ñooñu waa suuf la wala waa kaw ay soxnaam rek xanaa ay malayka lañ woon wala waa asamaan nem jëflantewul ak ñoom wala waaw soxna yi 33 naan jëflante 33 soxna yi jëflantewul ak ñoom jëflantewul waa suuf xanaa waa asamaan lañ 33 jabar yi fi ñu jógee kaw asamaan lañ coppee ko wala ci air bi wala ci ngelaw li te sëriñ bi nekkee 33 jabar yi est-ce que xam ngeen sëriñ bi tudd na ko ci xaadimatu munaajaat yi ci ban page tudd na ko damal ci page bu mujj bi fu muy wax wa shahida allahu bi bay'ati salaasa wa thalaasin bayati salaat yàlla seede na jaayante bu mu jaayante man 33 yi wax nga dëgg kay mu ngi nii xool leen ko dama ubbi rek mu ngi nii kay man barki déew laa ko seetlu parce que 33 yi dama déglu ñoom seen firikat yi ñu koy firi ay firi dof ma ne lii mënul nekk ci la ma benn waaye ne 33 yi man soxna yi laa ci xalaat mën na ne non loolu la gën a loolu mooy zahir bi de si parce que jaayante shahida allahu ci ay nit taala bayatillahi salaasati wa salaasin muy foofu mu ne yàlla seede na jaayante bu mu jaayante ak man 33 yii yan 33 ñoo jaayante ak moom amoon na 33 daal 33
33 yu mu dëkkoo comme ni ñu boobu mu dëkkoo leen doo wane. moo boobu la gars yi di utiliser mu aussi dëkkoo. daf leen xaatimatu munaajaat lii boo ko wax léegi 33 yi ñan la bu fekkee du boo soxna. demee xaatimatu munaajaat page 7 la nekk. ok dellu leen foofu sasuma delloo naa leen ci preuve daf leen ngeen xool parce que dafa ne yàlla seere di jaayante bu mu jaayante ak man 33 yii Bichri ba mu koy firi dégg naa ko mu naan xaw ma ci 33 pexe moom 33 pexe la ko firee quoi. 33 pexe baya ak pexe jaayante ak pexe. baya doo ko utiliser wax pexe bu dul nekk. xaw ma 33 note. te bu dee tubaab yi jaayante wuñ ak moom comme mënul wax ni 33 tubaab ñooy jaayante ak man. waaw te murid yu jaayante ak moom bëri nañ 33. ëpp nañ 33 waaw te murid jaayante man nañ ay junni comme mënul nekk murid. te lu ñu xam 33 yu mën a jaayante moom mooy soxnaam. mooy soxnaam. te 33 soxna la amoon. 33 soxna amoon. te baytu boobu man jusqu'à présent man lu ma jàpp keroog bay gis preuve contraire mooy soxna yi la moom moo ko tudd. dëgër na de waaw léegi soxna yooyu moom sëriñ bu fekkee du jëflanteeg waa suuf soxna yooyu moom fan lañ nekkoon taw asamaan la leen jëlee. pourtant sëriñ bi sax moom ci kaw suuf bii nii la doon dund. ci kaw suuf la doon dund doom yi mu am ñu mu jur ñoom sëñ Fallou ñoom sëriñ Saliou sëñ Mourtada. sëñ Chouaib ñoom fan la leen jur. kat soxna yi ñoo bokkoon baay ñetti ndey ak baay la ñoom. waaw ñetti ndey ak baay. ak benn ndey ak baay mu dolleeku benn boo xam ne ñoo bokk na ñoom baay quoi. yéeme na de. sëñ bi nag dafa mënoon bind nag moom dafay indi ay alxuraan yoo xam ne day tënkoog ay. non 33 yi moom 33 yi. dëgg la ak ay waxam quoi 33 yi lan la parce que dem naa. léegi doo dugal mbokk kii yi. incha allah day dugal parce que man déglu naa ñoom ñëpp luñ ko firee mais gis naa ni. luñ ko firee arab sax nangu ko. arab sax nangu ko bu la wax jaayante pare ne 33 leneen moom mënul na. ok léegi Younus xoolal taalibe yi ku bëgg a layal mu dugg en attendant xool. ok gars yi fees nañ fa de xanaa tey dañoo ñëw pour xeex si. mais oui moom mbokk ahlu sunna yi ñoom nañ la may ba fin bi quoi nañ la may ba fin bi dugalal gars yi quoi. incha allah waaw ahlu murid yi fekkee am ngeen seen gars yi ñu ñëw leer rek nañ ñëw incha allah ñu leen di xaar. Sëriñ Baara Thiaw ok maa gis ñu bind ay turu murid. non kii la kii dugub la. salaamaaleykum. kii mbokk la. allo. waaleykum salaam wa rahmatulah. xayaakumullah. Oustaz Alpha. naam xayaakumullah. ziar nañ la. wala ziar. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah xayaaka rabbi. alhamdulilah. xëyri man a xëyri war naa daal de xëyri. non ñu ngi koy bàcc. ah. ñu ngi koy bàcc ci lañ nekk nii. noonu la dina baax de. koy bàcc de. comme que mbokk bi ñu xam ci kanam incha allah. jaajëf. naa bàyyi ma dugal ñeneen. aywa barakallah fiik axi jazakallah xeer yéen. di leen rek waaw nekk leen ci terrain rek di bale. waaw bismillah. Abdou Khadir. asalaamaaleykum. salaam. mel Abdou Khadir moo la jiitu. Oustaz Alpha ñu ngi ziar ñun ñëpp ñu ngi ziar. ok. mel kële moo ko jiitu Abdou Khadir bismillah. Abdou Khadir. tey na keneen ñëw Abdou Khadir mel ni ko. Karamba bismillah. lan mooy Axinatu na ñëw. waaw. maa ngi leen di ziar di leen wax liggéey bi rafet na trop di ngeen nekk yàlla ci yàlla def jàmm defal leen jàmm di ngeen di liggéey leer na trop yéen a ngi yee nit ñi di dimbali nit ñi ci diine
di yee Sénégalais yi di yee nit ñi di leen wax jërëjëf yàlla na liggéey bi yàlla def ci jàmm ak salaam jërëjëf. barakallahu fiik jazakallah xeer. naam fournisseur. asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaam wa rahmatulah. yaa Oustaz. Oustaz maa ngi rafetlu voilà live bi bon chaque fois damay bëgg a participer mais parfois jot bi du ma si may damay obligé toog di seetaan di leen déglu rek vraiment baax na trop trop mu ngi yee jeunes yu bëri Sénégal fu mu toll nii actuellement. alhamdulilah. parfois may gis ñenn nag di lay naan dañ lay menacer ak di affaire yooyu noonu di dof-doflu man sama participation lenn la rek bés booy dem Sénégal waxal ma ko ñu àndaale man maay nekk sa garde du corps. incha allah. voilà ok maa ngi rafetlu kii bu baax maa ngi waat si live yi di dégluwaat incha allah. voilà jazakallah xeer barakallahu fiik. bàyyi xel. naam Abdou kii Baye Umar bismillah. bismillah Kan TV. Abdou Khadir bu fekkee ne nekkoo fi après dañ lay lii la incha allah keneen dugg. Kan TV bismillah. Yunus wàccal Kan TV nii ba nga new fi quoi. soppe Serigne Saliou bismillah. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee. dafa amoon ay laaj yoo xam dama ko bëggoon laaj rek parce que yéen chaque jour damay dégg ngeen di araamal màggal moom lu ma leen bëggoon a laaj rek. ñoom ay laaj pour yow de. dégguma. ñun ñoo am ay laaj pour yow yéen ñi nga xam ne tamit ay murid ngeen te dégg ngeen li Bas wax ak Muntaxa ci li wax ne sëriñ bi yàlla sëriñ bi malaaka yabu ko ak yonentu yabu ko. ñoom ay laaj loolu moom da ngay dem. waaw loolu man amu ci lu may tontu quoi ndax man waxuma ko ñoom ñoo ko wax demal nga laaj leen ko ñoom loolu man amu ci lu ma ciy tontu wax dëgg yàlla. sëñ bi kon loo fi daa yéeg bu fe laaj bi dama yéeg man dama yéeg pour laaj leen yéen. waaw léegi yéeg bi nekkul live pour ça en réalité live bi kay li ñu fi soxla mooy ñu nga xamante ne ñoom dañuy yéeg wax ñoom nan lañ gisee li nga xam ne gaaral nañ ko fi loolu mooy principe bi. waaw ñoom dañuy gaaral yéen ngeen di gaaral rek dañuy gaaralante rek di ñoom ni ñuy gaaralee yéen noonu ngeen di gaarale kon ni ngeen amee droit laaj man noonu laa amee droit laaj leen. déggoo ma tamit dama koy répété waat incha allah peut-être ñu doon def dama ne principe bi moom mooy nga ñëw wax ñu lan mooy sa gisin si luñ fi gaaral en tant que jullit. waaw yéen da ngeen di gaaral ñun ñuy gaaral am ngeen droit laaj ma may la loolu aw ma ci xam-xam. am naa droit laaj leen ngeen tontu ma xanaa. lan mooy laajte bi. si moom ñoom lu ñu wax ni maanaam si màggal moo gën tabaski amoo si xam-xam. non moom laajuma loolu de daf na ma laaj ne ma. non luñ fi gaaral la dafa ne lu Serigne Bass wax Serigne Bass loolu la wax. waaw sëñ Bass nag loolu mu wax noonu ma ne ko demal nga laaj ko moom. ndax moom moo ko wax la tax moom wax ko xam na moom en tant que jullit màggal ak gàmmu ban moo gën. màggal. maa ngi naan gàmmu màggal ak tabaski ban moo gën. màggal ak tabaski ban moo gën màggal pour lan la tabaski pour lan la. non loolu du question ma laaj la ko nga question la da nga maa laaj dama la da ngaa bëgg ma tontu la. waaw da ngaa bëgg ma tontu la moo tax ma laaj la dama ne la. màggal pour lan la tabaski pour lan la. après ma tontu la. Fall bu Sonko bismillah. léegi yow sa waay. waaw. waaw maa ngi leen di déglu. yow sa laaj moo nekkoon xam nga nga attaqué màggal ah. laaj laa leen màggal laa leen di laaj pour lan la yéen di ngeen ko jàppee pour lan la màggal man li ma ko jàppee sant yàlla laa ko jàppee. te yàlla suñu borom bi dafa daganal sant yàlla. ñu laaj la màggal ak tabaski bu gën nangoo doot en tant que jullit xamoo looy tontu. waaw déet man du xaw ma lu may tontu dama la ko laaj. diine du lépp du lépp lañ xam di amaana man sama jàng soriwul moo tax ma dugg fii di leen laaj. ma bëgg ngeen leeral ma.
je pense que man kay damaa dugg pour laaj leen ngeen du yéen da ngeen di leeral diine n'est-ce pas. dañ laa man rappelé xaw ma dañ laa man rappelé laaj la principe yow mi xam wax ma jariñu. sopp Saliou dañ laa rappelé principe live bi xam ba xam yaa ngi dégg mais dañ laa rappelé principe live bi. dama ne man amaana jànguma sama jàng soriwul xaw ma yow da nga fee toog pour xamal ma laaj nga ma xaw ma leeralal ma xam c'est simple xanaa du yow pour leeral ma moo tax. moo tax ma dugg fii damaa xamul kay bëgg a gindeeku ndax man damaa réer. li nga laaj yow mi pare pour gindi ma kay soo ma laajee lu ma xamul am naa droit ma delloo la laaj ne la xaw ma leeralal ma ko. bu dee yaa ngi woon si live bi yaa ngi cheikh bi. non man maa ngi soog a ñëw sànq. voilà maa ngi soog a ñëw. léegi soppay seen saal bàyyi ma leer moo tax ma laaj la ko maa ngi ci kaw kay boo waxee ma déglu la waaw maa ngi lay déglu waaw. bàyyi ma leer après màggal après ñu jàll ci keneen ah. bisimilah. màggal d'accord. dafa bokk ci mbir yoo xam dañ ko sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màggal bokkul ci diine l'islam. salaamaaleykum. du farata déglu sëñ du farata. dégg nga salaamaaleykum. teel sa micro sëñ bi màggal ku ko créé mooy sëñ Fall moo toog créé am màggal di ci woote ci turu baayam am ñëw màggal si baayam. déedéet màggal loolu taxu ko jóg de Alpha. déedéet ah non yow da nga ne xamoo yow bu wax yow nag laa gën a xamoo. non defal ndànk li ma laaj laa ko wax de mais dama ne la yow li ngay wax nii ci vas-y maa ngi lay déglu. maa ngi lay déglu bul ma wàccee maa ngi lay déglu bul ma wàccee maa ngi lay déglu. nga bëgg yow tamit nga wàcce ma mais maa ngi lay déglu. c'est pas pour rien ma jàll si keneen de ki daa ñëw pour perturber doxalin laay ba. Yunus yow da ngaa Yunus mi ngi doon jàkkaarloo di la Yunus mi ngi jàkkaarloo. du Yunus waxuma la Yunus yow kii mii da ngaa changé sa tur bi damaa fàtte waxuma Yunus yow mii laa ba ci da nga changé sa tur kay. moo tax la fàtte seen data nday yéen ñëpp seen data yaay yéen ñëpp. waaw góor kii kay lu mu nee naa la kii xamoon naa lu tax ma jàll si keneen ma ñàkkal kër parce que day perturbé. yàlla jéggal ci saaga yi ñuy saaga. lii kay salaamaaleykum. Alpha. waaw. Oustaz Alpha. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam maa ngi lay dégg. maa lay dégg. waaw bisimilah. Yunus kii mbaa dekkul day waajal. ñi envoyé demande pour yéeg ngir yàlla képp nga xam ne si ni tey mënoo layal jërul nga ngay envoyé demande parce que boo ñëwee da ngay perturber rek ñu dañoo soxla seen borom xam-xam yi ñi nga xam ne si ni tey jàng nañ ci yéen au moins bu ñu ñëwee tey danañ indi ay dalil ñu toog ñu débat ak ñoom loolu lañ bëgg bismillah koo leen yaakaar si TikTok bi woo leen ko mu ñëw Bichri am na TikTok day seetaan lii woo leen ko bu ñëwee layal. saaga yi da cee baax ba saaga yi wallaahi da cee baax. saaga yi def day gën a wane ni ñoom wallahi lu ñu mën la ñuy def day gën a wane ni ñoom jàngaluñ leen seen sëriñ yi jàngaluñ leen loolu rek lay wane saaga yi li mu gën a wane mooy seen sëriñ yi la ñu nekk sax seen sëriñ yi jàngaluñ leen delluwaay ba maanaam màggal bi sax seen sëriñ yi jàngaluñ leen ana dalil voilà comme loolu la ñuy mën parce que loolu lañ jàngaluñ leen diine lu leen jàngal mooy saaga kara day toog di saaga seen sëriñ ba sax dañuy toog di saaga comme loolu lañ jàng loolu lañ jàng naam. salaamaaleykum. Alpha. jiitu wala. waaleykum salaam. Alpha. est-ce que nekkul dem. ci partage leen live bi ngeen tapoté bu baax barakallahu fiikum. Bamba Kara bisimilah. waaye Alpha na ngeen def. alhamdulilah. yéen jàmm. alhamdulilah. waaw gis nga sànq sa waay da nga ko posé question bu am solo. daf la laaj màggal gi lan moo ko waral quoi lan moo sabab màggal gi. après yow nga indil ko say argument teg ko. foofu da ngeen di ñun dañuy delluwaat ci
ci sant leen ma dolli leen boobu noonu. sant leen ma dolli leen. waaw gis nga même tuuti gis nga nit ku liggéey bisaa bi kay jamono dox est-ce que mu ñëwee moo baax. gis nga nit ku liggéeyal yàlla. ba am martaba ci yàlla ba am daraja ci yàlla rek moom moo mën lii moom moo mën a woote màggal gi mbooloo bu toll nii ñëw di ko santale boroomam mooy la in shakartu lakum la azidan lakum boobu noonu gis nga nit ku liggéeyalul yàlla jëfaloo dara yàlla lii mënoo ko am Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa liggéeyal yàlla ba sunu borom darajeel lay ko bisam bu sell bii nii ay doomi aadama di jóge ok léegi taxawal ay vol waa taxawal foofu waa ñëwal Babacar xaral taxawal foofu salaamaaleykum nga ne sëriñ bi lii Fall bu Sonko tëjee sa micro ngir yàlla fayal sa micro kenn di wax da nga tëj sa micro après su paree nga ñëw dégg nga da nga ne sëriñ bi lu mu am waaw baax na waaw ok maanaam màggal bi sëriñ bi liggéeyal yàlla ba yàlla moo ko loolu nga wax waaw ok saxaaba yi liggéeyal lañ yàlla wala déet saxaaba yi waaw saxaaba yi dañ loolu du question Alpha ah question la dama lay laaj question la kay saxaaba yi liggéeyal nañ yàlla wala liggéeyalu ñu yàlla waa ahlu badrin ngay laaj ñi def asootu xundu asootu uxud def asootu ok léegi saxaaba yi ak sëñ bi kan moo gën a waaw waaw foofu dama bëgg a ñëw saxaaba yi ak sëñ bi kan moo gën a liggéeyal yàlla ñoom seeni mission bokkul non dama la posé question non dama la posé waa da nga may déglu question bi c'est simple non question bi c'est simple saxaaba yi ak sëriñ bi kan moo gën a liggéeyal yàlla xam nga boo posé question da ngay may ñu faram fàcceel la ko mais doo posé question ne yow après dan lay tontu subito li nga bëgg a dégg may ñu faram fàcceel la ko sama mbokk italien la quoi subito macha allah léegi dama bëgg a xam wala saxaaba yi affaire dafa yomb nga tontu boobu simple saxaaba yi ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla question bi boo ci amee jiixi jaaxa rek ah sawaay jiitu ma jaaxal de sawaay saxaaba yi ak Sëriñ Tuubaa seeni mission sax du benn non dama la laaj doo tontu question bi s'il te plaît saxaaba yi ak Sëriñ Tuubaa kan moo gën a ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla waaw da nga ma laaj da nga may déglu attends Bamba yonent yi ak Sëriñ Tuubaa ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla waaw yow wuy ma may ma tontu ci kii waaw doo question la de doo question la question parce que nu ngay tontee question alpha bi moo tax mu posé la question bi waaw xaaral rek gis nga saxaaba yi jihaad bi doon jihaad ak sëriñ bi jihaad bi mu doon mission bi mu doon dox du sax benn sëriñ bi révolution pacifique la ñëwee révolution pacifique la ñëwee léegi révolution pacifique ak révolution jaasi ban moo gën a ëpp tiyaaba ban moo ëpp tiyaaba mission yi du benn jamono yi du benn jamono jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu loolu la laajoon c'est parce que jamonoy xulafaa rachidin ngay wax saxaaba yi jamono jooju mais loolu du question bi sëñ bi est la ñëpp xam nañ ne loolu du question dafa simple de sama question ak a simple te yomb saxaaba yi ak Sëriñ Tuubaa kan moo gën a liggéeyal yàlla ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla sama question barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa moo leen gën a liggéeyal yàlla téeméeri junni yoon waaw loolu man maa ko wax ok léegi ñu toog léegi kaa ñu toog ñu Pour ne pas rater les lives de Oustaz Alpha Ba, abonne-toi sur ses comptes et active la cloche de notification. Live Oustaz Alpha Ba, chaque samedi soir à partir de 22h. Si vous ratez le live, vous retrouverez la rediffusion sur YouTube sur cette chaîne.